Koulibaly l'observateur nee nañu bonn doomu Sénégal bu ñu dóor ba mu dee ca Maroc Mbuur la cosaano amoon ñeen fukki at bàyyi na ginnaaw benn doom ay doomi Côte d'Ivoire ñoo ko kidnappé yóbbu ko ci benn àll bu nekk ca Tanger ga ca Maroc dóor ko fa ba mu jaaree faatu li indi coow li moo di moom David Koulibaly dafa àndoon ak beneen doomu Sénégal bu ñu naan Cheikh Nassibi ñoom ñaar ñëpp ay footballkat la ñu woon mujj soppali ko dooni passeur di jële ay nit Maroc di leen yab ci gaal di leen yóbbu bitim réew juróom benn fukki junni ak lu teg la ñu daan laaj gaañi bés ñu dajale ay doomi Sénégal ay doomi Côte d'Ivoire ay Gambien ak i Guinéen jël seenub xaalis war leen a yóbbu di leen dawloo ci la David Koulibaly dawee Casablanca dem Tanger Ivoiriens yi di ko wër ba gis ko jël ko dem ak moom ci àllub Oujda ba ca Tanger fa la ñu ko dóoree ba mu jaare ca ñàkk bakkanam waa ji mu doon àndal ci liggéey bi di Cheikh Nassibi l'observateur nee nañu moom gaañi gisuñu ko ndax dafa daw ñoom ñaar ñëpp di David mi ñu rey ak Sibi mi ñuy wër journal bi nee nañu ay footballkat la ñu woon ku njëkk ki jot naa football ca 4e division bu Italie ka ca des toj na championnat bu Sénégal mu di Cheikh na football na ca Mbour football na ca Seneps football na it Yego ñu yëgee ci Vox Populi beneen doomu Sénégal bu ñu naroon a faat ca Argentine moom nañu defoon George Floyd ci Amérique noonee la ko takk deri naroon def ci Argentine dafa rëcc barakage bi amoon bëccëgu ndara kàmm ci allée Centenaire yëf yi ak fa mu mujj rëccul journal Libération yéenekaay bi xamal ñu ne enquête baa ngay dem la mu feeñal moo di benn policier bu ñu raje woon mu jiite woon cong ga maanaam barakage ga ak càcc ak rompat alalu doomu aadama loolee la ñu ko jàppe woon waa section recherche ñoo ko jàppoon ci la ñu ko dàqee ci police bi moom moomee moo jiite woon cambriolage ba benn boutique chinois la ñu songoon yore seenu fital jël fa 96 millions waa DIC di division investigation criminelle wër leen ba jàpp leen ca caméra de surveillance la ñu sukkandiku ba teg leen loxo juróom benn ca ñoom ñoo nga ñu garde à vue ca DIC ñu dikk ci coow li jaxase justice sub réew mi te tukkee ci defante gi am ci diggante Sytjust ak ministre de la justice journal Le Témoin moom la xëy ci xëtamu njëkk di laaj ndax giitangaas ak fantasiro gi ñu nekkee du pexe mu professeur Ismaïla Madior Fall nas bàyyi fi soog a dem ngir bëgg su fi jógee ki ko fi war a wuutu nekkee jafe-jafe ne accord yi mu signé te mu indi coow li xamoon na xel ne bu ko signé gouvernement bi du ko mën a jëfe mu signé ko bàyyi ko fi Le Quotidien ñu ñol yi am ci justice bu Sénégal naruto jur jàmm ci système judiciaire bu réew mi ne bu ñu deful ndànk année balance la nar a jur ci réew mi ak leneen lu fi son li 8 moo di coronavirus bi Vox Populi nañu wooye fa li ñu indi ci misiri ñu tegoon lu ci mel ne état d'urgence be couvre-feu gi ñu fi teggee dafa gën a yokk joote ji nekkaa coronavirus yi dañoo yokk ci réew mi ba yegg ci 30%. Professeur Massamba Diouf di ko xam-xama màcc jëm ci wàllu épidémie moo ko xamle ba teg ci ne mbir yi ak ni ñuy doxe nii ci réew mi bu ñu jugee ci tabaski gi bu ñu moytuwul cas coronavirus yi nar naa yokk ci réew mi ba yegg ci 70%. La Tribune mel ne ku naan ko vérité 100% nga wax ndax ñoo ngi ak coronavirus gi laata tabaski gi ñoo coronavirus gi ñooy tabaskee ndoo bu ñu nuppee ci tabaski gi ñoo moom lay doon fi ñu toll tembe coronavirus bi Tribune nee nañu moo di virage de tous les dansers ku tudd wopp tuddaale garab ya ñuy fajoo pharmacie nationale d'approvisionnement njiitam di Annette Seck Ndiaye moom la journaliste yu journal Source A yi xëy seqal waxtaan ca waxtaan wa mi ngi leen di xamal ne jot na ci Sénégal ñu am ab industrie pharmaceutique ngir tey bu ñu demoon ba garab manqué ñu bañ ko yëg nañu ko yëgandoo maison de la presse bi tuddee nañu ko ndem si yàlla Babacar Touré Sud Quotidien L'Observateur La Tribune Li Quotidien Soleil National La Sénégal ak journal L'Info ñoom ñëpp xëy information bi ba wax ñu ne président de la République Macky Sall moo ko wax démb ci làmmiñu boppam ba mu demee Ngaparou doon jaale ji njabootug Babacar Touré Sud Quotidien dolli ñu ci ne ca jotaay ba président de la République leeral na fa lu bari diggam ak Babacar Touré La Sénégal ñu ci xëtamu njëkk Babacar Touré immortalisé maison de la presse bi moom la ñu ko tuddee